jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar jamono ji nag ay vidéo yoo xam ne ña ngi koy daal di gis ñu koy partagé fu nekk mu nekk itam vidéo yoo xam ne jaaxal na Sénégal yu bari itam metti Sénégal yu baree bari. mu di rek vidéo bi nga xam ne kii di Adji Sarr maa ngi koy daal di feete la nga xam ni moo di anniversaire am moom Adji Sarr mi nga xam ni moo fi tuumaaloon Ousmane Sonko li nga xam ni moo di viol ak menace de mort taxoon Sénégal yu bëri génnoon di manifester di naqarloo ko ñaawlu mbir mu ni mel moom nag jamono ji mi ngi feete la nga xam ni moo di ab anniversaire am maanaam daal ab juddoom bu dellu si moom Adji Sarr ma nga xam ne tax na Sénégal yu bari ñàkk seen bakkan ca mbir moomee waaye itam tax Sénégal yu baree bari daa di jële ay gaañu ca mbir moomee waaye itam tax Sénégal yu baree bari ñàkk ca seen bërëbu liggéeyukaay la ko waral rek mu di tuuma ya nga xam ne kii di Adji Sarr daf ko tegoon ci kaw Ousmane Sonko daal di koy tuumal la nga xam ne moo di viol ak menace de mort loolu nag metti woon Sénégal yu bari taxoon ñu génn di manifester ba mu juróon fitna ci réew mi di Sénégal moom nag Adji Sarr jamono ji nag vidéo bi nga xam ne daan na cay génn di ca def la nga xam ne moo di ab anniversaire am moom Adji Sarr Sénégal yu bari ña ngi koy partagé fu nekk di ko saaga di ko wax lu nekk moom Adji Sarr waaye itam ca wet ga ka nga xam ne moo di Farba Ngom mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci wetu Macky Sall ba ñu bari ci Sénégal yi sax di ko wax la nga xam ne moo di géwalu Macky Sall moom nag Farba Ngom ginnaaw loolee nag benn vidéo boo xam ne ña ngi koy daal di gis ñu koy partagé itam mu nekk ci kaw lalam ñuy bës la nga xam ne moo di ay tànkam mu mel ni ab buur moom Farba Ngom mi nga xam ne sax yàgg nañu wax ne xaalis bu baree bari ci nguuru Sénégal daf ko daal di luubal daal di koy dugal ci ay kër ak i oto yu ni mel moom Farba Ngom tax Sénégal yu bari jamono ji dina xarloo ko ñaawlu mbir mu nu mel waaye itam di bañ li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi nga xam ne kii di président Sall bëgg na ko fay teg ngir mbir yu ni mel